dafa ñaan tubaab yooyu nga xam ne duñ ay lit te daa ko sonal di noonu yàlla kër yañ naroon a am ëllëg àjjana suñu borom daa ñaan suñu borom mu may ko ne ko suq lii manazila idaaya fil jinaan bila xisaabin wal tu tayibil janaan ba ko yàlla mayee nag mu def ko haddiyee saxaaba yi wax ne ataytu saxbahu manazila al ida fil jannati allati ihtamat amman ada li jaada rabbi bil manazili lada tagarrubi mutayiban lil xalada inni jaaltuha hadaya lissixaab radiya anhum man xamaani an saxaab maanaam addiye jooju nga xam ne mbooleem kër yi tubaab yi nga xam ne ñoo doon sonal sëñ bi rek seen kër yi ñu amoon ci àjjana ay loolu ay millions yi kër lay doon ndax France gépp da ci dugg mu def ko addiye saxaaba yi ci àjjana jooju addiye ju kawe kawe la te lim leen tagg itam kenn xamul nu mu toll bu dee bis bi nga xam ne ci la rasul lay feeñ loolu gis nañ ni mu ci meloon waxoon naa ci dara ci njëlbeen gi wax ne moom dara wax ne yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qat'an maradi wa kasali bu weer wi ñëwee day wax ne weer wi moom yóbbu na mboolem luy wéradi ak tàyyel dootu ko yëgati weeru gàmm moom mbëkk rek la ci yëg dara wax ne mbëgte mi ma ci yëg moo raw xëbbu lem wuñ dugal ci gémmiñ wax na ci lu bare bare àggoon na ci daawul gàmmo at ba at ayu bis gune la daa gàmmo te mooy guddik altine gune loolee itam moom la digal borom Darou Mouhty ba nun feece Darou Mouhty am na bërëb boo xam ne mawlud lañ koy tudde nga xam ne guddik altine gune mag ña daje fa màggal guddik rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi itam yëmutoon rek ci weeru gàmmu wi waaye weer wi ci topp da ko daa màggal weer wi ci topp te mooy weeru rabiul axiru da ko daa màggal di wax ne raxabtu xubban bi rabiil axiri al murdii al mahbubi dil mafaxiri yaa xayra shahrin murdiin bi taahiri li taahiri al qalbi jamili zahiri udta lana bi bishri baaqin fatiri qaada lana muxjila kulli matiri weeru maanaam da wax ne weer woowu ci la barkeb meew yi feeñ ndax ci la rasulullah sallallahu alayhi wasallam njëkk a mos meewu soxna maanaam ña ko doon def li ñuy wax nàmpal radi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëñ bi fonkoon ko weeru gàmm wi fi ne bu masaa di dem da koy tàggoo ak i xasida yoo xam ni gis nañ ci xasida yu bari bari am na yoo xam ne sëñ Maam Mbay jàng na ko léegi sirrasidan am na xasida goo xam ne dafa tàmbali abar rabiu siwal idbaari bin niami min baadi iqbaalihi bil ardi wan naami rabi bëgg naa dem yóbbaale xéewal yi mu àndal abar rabiu siwa tawdii murtaxilan bi ma lahu min bushaaratin wa min karami lim ànd ci ay mbégte ak i xéewal ki taraanga yépp la bëgg a dem dal fi ne jeex rek la nar fi ne weer wi abar rabiu rabiul mustafa wazari siwa rawaaxi wa gayra seyri lam yarumi bëggul lu may dem rek weer wi bëggul lu may jeex fa qultu xiina aba gayra almasiri lahu sir ya rabiu wa ma fii minka min sa ami bi ma xamee ne faw mu jeexit laa ne ko mën ngaa dem de waaye man de yokkatuma ci yow sir rasidan bi fuaadi ya rabiu ila man kunta zarfan lahu waqra lahu kalibi mën ngaa dem te dellu ca rasulullahi nag sallallahu alayhi wa sallam ma nga xam ne ci yow la feeñe woon waaye boo demee nag ma ko waxal yóbbante bii nee ko wa qul lahu ya rabia alxayri inna lahu huna xadiman bima yurdihi da xidami lahu xadimun yusalli bisalaami huna alayhi bil ali wal ashaabi bil qalami na nga ko wax ne ko am na fii de ku koy liggéeyal koo xam ni ci julli ci moom ak sëlmal ci moom rek ci la ne di ko liggéeyal sax ci li mu bëgg nanga ma ko waxal loolu yow rabiu al awal nanga ma waxal loolu Moustapha sallallahu alayhi wa sallam xasida googu ba muy jeex wax na ca salaatu gu yéemu goo xam ne ci Sëñ Tuubaa lañ ko mas a gis te mooy li mu wax ne alayhi xayru salaatin bisalaami bila xaddin wala gaayatin mamzujatan bi dami maanaam salaatu ak salaam goo xam ne yal na ko yàlla jaxase ak sama dereti bopp sotti ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam salaatu gu mel noonu amul fenn loolu xeetu yonente bi mënoon naa cee wax noonu la leen sëñ bi bëggee woon ngir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ba tey itam lu mel ne tuubaa gi nga xam ne fi la njëkk a gisee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko bëggee woon yitteem di dellu su fi ilahi ila tuuba yaqudni wa salliman yassir ruju'i li tuuba waxmi nii waqi nii ngir yi itam
lu kum ci àndal xamal ne kooka ku bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la bu dee ci tawxid abul hasan ashari ci boom borom tabyinu kadibil muftari mu ibnu asakir wax na ne yonente bi ci moom moo ko feeñ wax ko ne ko li ma fi bàyyi ci tawxid na nga ko dajale leeral ko jaam ñi bu dee ci fiq imam malik mi mu ci àndoon imam malik daana wax ne loolu abu nuaym moo ko wax borom xilyatul awliya nee na imam malik daana wax ne man du ma tëdd guddi mukk mosuma tëdd guddi lu may ne damaa gis rasulullah sallallahu alayhi wasallam guddi gu ne dinaa gis rasulullah sallallahu alayhi wasallam kooku xam nga ne te moom jàkk yonente bi fa la nekkoon daan fa jàngalee yoroon madhabu ahlil hadis mooy sëriñub Saafi'i Saafi'i di sëriñub Ahmad ibn Hanbal mooy sëriñub gaa yi ci des kon kookee moom la sëñ bi àndaloon bu dee ci jàng alxuraan sax gis nga li mu doon jànge mooy qiraatu Naafi' mooy ñaari riwaaye yi Warsh ak Qaaluun nga xam ne Naafi' moo doon jiite jàkkay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jiite na fa juróom benn fukki at moom Naafi' moom it bu ma saa di waxtaan dañuy gis xet gu neex di bonnee ci gémmiñam ñu laaj ko waaw xanaa dangaa cee def laj ko lañ mu ne déet damaa gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma ŋaal mu tifli ci sama làmmiñ ci laa xëy nag lu ma wax rek mu neex kookee moom la sëñ bi àndal ci njàng fi ne tey yonente bi itam li mu ëppoon lu muy jànge mooy qiraatu Naafi' moo tax imaam ahmad ibn Hanbal da wax ne imaam Malik sax da wax ne qiraatu ahlil madinati sunna la ndax yonente bi moom la ëppoon lu muy jànge donte yeneen jàng yëpp wér yëpp la yonente bi daa jànge itam waaye gis nga sëñ bi moom la nga xam ne moo dëkk Madina al munawwar loolu du ko booleeg leen njabootam gi ñëpp rasulullahi la leen tudde xawes naa mën a dogu ci loolu ndax abdu yii nii boo demee ci fu mel ne muqaddamatul xidma ak yooyu dañuy gis abdu yëpp yu ci ne itam da koy jox day wax ne turu yonente bi la mu julli ci moom ci ala abdil ahad abdil samad abdil quddus abdul qadir nag laa gisul ci muqaddamatul xidma moo tax tudduma ko waaye ñun ñëpp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam génnuñu ko fenn gis nañ ci njabootam dañuy gis muhammadul yadaali muhammadul mustafa muhammadul fadil muhammadul jamil muhammadul bachir muhammadul muxtaar ahmadu am na ci ñaar mu mag ak mu ndaw ak muhammadul mutala mi nga xam ne moo ci mujj nga xam ne moom li ci gën a yéeme mooy bisu gàmmu la feeñ te loxoom bi dañ caa bindoon muhammad ju leer nañi nga xam ne moom mazhar la ci madahiri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ tu moom suñ borom da ko fayee sëriñ bi ci bëgg gi mu bëggoon rasulillahi noonu rek laa ko xaw a dégg bu dee waa këram yi nga xam ne ay jigéen lañ itam buñ seetloo ñëpp mën nañ nga leen a dellowaat ci yonente bi ndax am na ñetti Fatima am ñetti Aïcha am ñaari Khadija am ñaari Maymuna ak ñaari Amina ak benn Umu Kalsum Sëñ Tuubaa noonu yi doon liggéeyal yonente bi waaye ànd ak na di ko sant li gën a yéemu mooy Sëñ Tuubaa moom mooy def kem kattanam lim am lépp jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa maanaam léppam da ko jox yonente bi teewul nag di ko sant di ko wax ne ko xadimuka raadin anka faqbal shukurahu li wajhi alladi min xubbihi fiika yansaxu yajiuka minni kulla waqtin wa saatin ridaun wa shukrun raafaqa alxubba fi lxayi loolu ci moom rek lañ ko gisee léeg-léeg mu sant yàlla ci jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inni ala ahmada rabbi ahmadu fadlan wa xayrul qawli inni ahmadu daana wax itam ne na ngeen bëgg yéen ñëpp rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu it wax na ci lu bëree bëri kunu muhibbina liman gufulu an nahjihi yura bihi l ufulu duumu ala xubbi l ilahi wa xubbi man baada alqadayi ila aljinaani yusaariu muhammadu nahjul huda fa miilu bihi ila ilahi la tamilu wax na ci itam xéewal yi ci ne wax na ne bëgg yonente bi ak njub da cee ne wax na ne bëgg yonente bi itam ku ko def ak dëggu da cee ne goo xam ni da ngay mujj sa lépp di dëgg loo wax rek mu dëggu sax nag wax na ne rajaau man yahwa nabiya yujadu muhaqqaqan inda karimin yujadu loo bëgg itam da nga koy am boo bëggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon na ngeen ko bëgg dara wax itam ne képp koo xam ne bëgg naa mucc ci mbooleem balaa yi na bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man sarrahu an laa yulaaqiya tarxatan fa bi xubbihi yakfi l balaaya rafiu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko bëggee doo am jafe-jafe ci àdduna loolu Sëñ Tuubaa daa wax koo ko bëgg it faw mu dugg àjjana loolu Sëñ Tuubaa daa wax wuddu nabiyina al muqiimi sunna yaquudu man ahabbahu lil janna dana wax ne daraja itam ju kawe ci bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la nekk daana beral ak ñaan itam ñi bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne
najji jamia man ahabu lmustafa bi jaahihi wa qud lahum maa yustafa jullit ñëpp la daa ñaanal waaye léeg-léeg mu teq ci ñi bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal leen. nekk noonu itam la mën na maa jeexal ci wax ne bëgg googi nag neenut ak coono yooyu ku ne xam ne du neen mukk ba mu jógee ci géej gi dem gànnaar ca Daksasin waxoon naa ne ca lañ ko gis muy sant yàlla wax ne sami'ta da'wati walistajabta wali taquudu maaliyan tajabta qad qulta li maa rumtu aama aysasin kama uhibbu rabbi aama Daksasin la ma sàkk woon ca aysasin mooy gisee ba mu gisee woon sëñ bi ca Daaru Xuddoos aysasin la ma sàkk woon boobee jox nga ma ko fi mu ne ni ma ko bëggee ci Daksasin mooy daama rasulullahi nusba ayni mooy waxtu ne may janloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne loolu mooy alfatxul mubin wax ne itam yëmut ci loolu waxtu ne maa ngi ànd ak moom wa raafaqani xayrul bariyaati ahmadu yëmut ci loolu wa waafaqani xayrul baraya muhammadu daa dëppoog man ci léppit lu ma defit ànd na ci wa ma abaahu yaabaahu wa ma yaabaahu abaahu àgg ci wax ne ala alladi bayni wa baynahu tasal mooy ittisaal dafa am suñu diggante ittisaal boobu nag kenn mënu lu ko tekkil moom mooy lan ndax bi lan fisaalin la ci teg Cheikh Sidi Ahmadul Dis mu dara wax ne sëriñ bi dafa àgg ci siddatu imtisaaji ruuxihi bi ruuxi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maanaam ruuxam ak ruuxu rasulillahi sallam dañoo taqaloo goo xam ni ànd goo xam ni lu mu xewoon ca yónente ba bu ñu ko doon nettalee fi moom fi ne dañuy gis mu xewaat ci moom baa wuldu Abdullah danay nettali wax nañ ne wuldu Saalik mas nañoo dem ñoom ci sëñ ba di ko laaj ne ko dañoo jàng ci siira ne yónente bi ndox da doon balle ci loxoom ñu leen laaj waaw moom xam nañ ne loolu amoon na waaye naka la ndox mi daan balle mu yëkkati loxo moom sëñ bi leen laaj ne fii la doon jaar ñu gis ndox ma di sotti sallallahu alayhi wa sallam mas nañuy jàng itam si daamul desu moo ko nettali ci almaqulaat fil xaadisaat wax ne ci njëriñ mas nañuy jàng ci kanamam jësbul qulub baag ci wan fajaral maa un namir min yadi di takarrumi ñu gis ndox mi ba tey di sotti ci loxoom nga xam ne loolu mooy siddatu imtisaaji ruuxihi bi ruuxi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala alladi bayni wa baynahu tasal bi lan fisaalin yaa najiya man wasal ila ilahi ila ilahi llahi qad wasaltu wa an rasulillahi man fasaltu loolu nag dinay wax ne dul kenn mën a tekki moom waaw ndax mutasawifa yi wusool lañ daa wax ak wasl waaye ittisaal ak adamul infisaal loolu moom yàlla rek moo xam mooy lan moo tax nag diggante Sëñ bi Sëñ Tuubaa ak yonente bi moom kenn mën la ca wax dara ndax lépp loo xam ne yonente bi da koy def dangay gis Sëñ Tuubaa itam yàlla tawfeexal na ko mu di ko def maanaam mboolem ñi ñuy tëbb minallaahi bil maaxi xusistu bi imdaadi wax ne lu waay di am rek ci moom lay jaar wa bii turaqi xisbaka alxufaaza wa bii turaqi alulama yanqaadu li kullu ma raama alkiraamu bihi mu nan wallahu raqa bi maa lii qaada aqtaab yi moo leen di tëbb tarqiyaat yi ñi am yépp ci moom lay jaar ulama yu noonu loolu moo tax ittisaal boobu ak waxin woo moom yàlla rek moo xam lañ ci jublu dafa am loo xam ne yonent bi rek moo ko sañoon ci diine ji nii fi mu ne awraadi turuq yi rek yonent bi rek moo doon joxe yëpp kii mu jox la bii kee mu jox la bi léeg-léeg mu jox ba mu joxoon kee mu jox ko kii waaye tasarruf boobu dañuy gis sëñ bi ci moom di ko def di soppaxandiku ci awraad yooyu naku rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa defee àgg ci wax ne mbooleem nit yàlla yooyu weesu woon maa leen fi yebaloon xam nga loolu rasulullah rek moo ko waroon wax hum rusuli kulluhum rusuli wax ne itam buntu suñu borom ba yàlla jox na ma ko te loolu rasulullah rek moo ko doon wax sallallahu alayhi wa sallam ne ku ma neexul du fa dugg ataanillahu baabahu sallallahu moo tax jëmmi digganteem ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak fa mu ca mujj àgg moom foofu neexut a àgg muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari moo tax mu mujj seen diggante doy waar lool yàlla mares naa taxaw foofu yaakaar naa maa ngi jégalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah.